ba Aïcha radiyallahu anha laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon jamono bu gënoon a métti sa àdduna ndax bisu xare Uhud la woon lu tax ndax bis boobu toj nañ bëñam ba pare mu daanu ci pax ba nit ñi foog ni rey nañu ko bis bu metti la woon xare Uhud kon Aïcha mu ngi fa woon jamono boobu jabaru rasulullah la sallallahu alayhi wa sallam amul benn xalaat ci jamono Màkka ndax xale bu ndaw la woon mu tontu ko déedéet yaa Aïcha nekkul woon Médine sama jamono bu gën a métti Màkka la woon ba ma demee Taayif seeti beneen bërëb balaa may ñëw Médine nit ñi sànni ma ay xeer bañ ma bañ a déglu ba nga xam ne samay tànk yi di nàcc taarixkat yi nee nañ te xam ngeen ne su nit di nàcc dàll yi wala kawas yi dañuy tafu ak deru tànk yi ñu ni dàll yi dañ doon tafu ci tànku rasulullah sallallahu alayhi wa sallam deret bi di génnee fu ne Zayd ibn Harisa moo nekkoon ak moom di ko aar ak fomp xalaat leen soo leen fa nekkoon bu leen kenn ci mbedd mi pese police ñëw wax leen ndax da leen songu dóor leen da ngeen di tontu waaw ndax di ngeen wax waxtu boobu déedéet defu ko bu nit kooku ñëwee ci yéen mu wax leen lu tax waxoo dëgg alkaati bi ngeen tontu ko baal naa la xëy na bis dina ñëw nga nekk jullit wala xëy na say doom mën nañ nekk jullit loolu la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def loolu la def ba malaaka bi ñëwee malaaka tund yi montagne te amoon na ñaari tund yu mag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk seen diggante malaaka bi ne ko yàlla moo ma yónni subhaanahu wa taala xool leen diggante bi ak yàlla nekkul ak alkaati nekkul woon ak police ak yàlla la yàlla moo yónni malaaka bi dem laaj lu rasulullah bëgg malaaka bi wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax dama leen war a yàq diggante ñaari tund yu mag yi malaaka bi di wax ak baat bu diis ànd ak mer ndax li mu gis te nit moo gën a kawe malaaka ci mbaax ak yërmande ndax moo nekkoon yonente rahmatan lil alamin mu ni déedéet xam ngeen lu tax ndax xale yi nekkul ndax ñoom de ndax xale yi ndax xalaat ngeen loolu ndax xalaat ngeen ne xale yi dañ leen war a bëgg lañoo am solo am yaakaar ci ñoom mbaa yéen a ngi leen di jox yaakaar ne bés dina ñëw dinañ soppi mbir yi bés dina ñëw dinañ def Taayif dëkk jullit xool leen xalaat bi samay mbokk nekkul woon deret nekkul woon man kese nekkul woon dañu ma saaga waaye lan ngeen bëgg ngir àdduna bii lan ngeen bëgg ngir nit ñi xeex ak ñoom rey leen wala da ngeen leen bëgg soppi lu raw loolu dafa soxla gis-gis dafa soxla yar dafa soxla baal dafa soxla yërmande xam ngeen ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbir bi ma gën a bëgg mooy julli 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 ak julli waaye li ma gën a amal solo mooy bañ a gis ab xale buy jooy moo tax mu daan gàttal julli bi ndax mës ngeen gis baay bu mel nii da doon xeex ak lu mu bëgg ak mbégteem ngir mbégte bu gën a mag mooy dalal xale bi ngir xelu yaayam bi dal ci xale biy jooy ba muy julli